Wondelo TV. Abonnez sur la chaîne Wondelo TV. Wondelo TV di wondelu ci ay xibaar yu leer te wóor. nañu bàyyi seen xeetu dóor marteau yi te wax askan wi fan lañu dugal xaalis gi lañu bëgg a xam fan lañ ko dugal. dama ne di dalal seen xel yi Dakar du fi jox benn xeetu immunité parlementaire benn xeetu sàcc ndax mu mën a làqatu pour refuser de répondre à la justice sénégalaise. dama ne tubaab nee na il n'y a pas de fumée sans feu. dama ne Sénégal duñ fi fena dañuy yokk rek wante fen amu fi te di ngeen yàbbi xaalis bi di ngeen ñu wax fu ngeen dugal xaalis bi loolu mooy dëkk. te suñ ci eggee ci campagne bi ñoom suñ leen waxulee fu ñu dugal xaalis bi dinañ leen woon fan lañu dugal xaalis bi parce que wax ci mooy lan ñoom dañu rëy làmmiñ suñu demee tey ba ne pat parce que xam nañ lu baax lu ñu def ci ñaawteef moo tax am na ay xeetu ñaawteef munoo ko fi def te àndoo ak ay kilifa yu mag moo tax haute cour de justice boobu am solo te wax nañ ko sànq naam dinañ topp sàcc yi wante sàcc yi démb ak tey moo tax haute cour de justice bi moom fu ñu fa teg seen tànk foofu mooy bu baax dinañ fa teg nañ fa dëggal tànk yi. mbokk yi coalition sàmm sa kàddu baar lu tax ñu woowee ko sàmm sa kàddu baar parce que kàddu dafa am solo ci suñu cosaan ci suñu aada lu tax ñu yokk ci baar wooyee ko valeur pour une alternative responsable mooy campagne gi bëgguñu xuloot kenn bëgguñu xeex ak kenn bëgguñu teysante ak kenn jaru ko dañu bëgg daal ngeen di gestu baar yi ngeen di partager baar yi ngeen di saytu baar yi ngeen di bokk ak mbokk yi baar yi parce que nag biig ndeysaan ma nekkoon bitim réew ñu woo ma ne ma Cheikh Yérim Seck di taskatu xibaar dañ ko woo fële ci police ñu ne ma woo nañ tamit suma rak di Dougal ngay danee woo nañ ko ci police man leen lu tax ñu woo leen ci police ñu ne ñoom daal ci gàtt dañu jàpp sàcc ngeen jóge ma ci kàddu yi dañu jàpp fenkat maa ngi déglu fenkat laa bëggoon wax jàpp fenkat duut ko baaraam ne ko yow mii fenkat nga mu mer gis ngeen lu tax tubaab yi seen dëkk yi di jëm kanam dañuy waxante dëgg tubaab lu tax seen dëkk yi di jëm kanam dañuy waxante dëgg Sénégal nag dañ fi bëgg a woote masla am na solo wante ngay masla ba ñu lay maasaale loolu moom xaju bi tubaab nee na képp ku dul wax dëgg nee na yow mii moom da lay woy menteur mooy M moom la ñuy woy fenkat tubaab nee na képp ku mënul nee na moom da lay woy incompétent mooy I du noonu tubaab nee na képp kuy dóorkat bu marteau nee na moom da lay woy manipulateur mooy M du noonu tubaab nag nee na képp ku tële da lay woy incapable mooy I moo tax Mimi boobu booy Mimi ma bëggoon wax ak yéen ci Mimi parce que Mimi campagne bi dina xumbata dagan danaa leen fen du mbijaaw fen nañu ba jot ci réew mi ñoom nag nuñ ko jàppee mooy dañ jàpp ne mën nañ continuer di fen di continuer téye réew mi mënul nekk amaana mën nga fen ba jot ci réew mi wante luy tax ngay mën a téye réew mi mooy nga liggéey te sàmm sa kàddu gis ngeen ñoom ba ñuy wut réew mi ñoom dañu leen waxoon ci ceeb bi ci diwlin bi ci gaz bi ci courant bi ci suukar bi waaye lan moo fi soppeeku ñoom ñoo fi waxoon ci ay appel à candidature ñu leen ñoom bés bu ñu fàttoo daanaka jël benn doomu aadama di ko jox ay ndombal tànk képp kuy doomu Sénégal di nga mën a def
compétir ci li ñuy woy appel à candidature fu ci toll ñoom ñoo fi waxoon suñu faloo dinañ réduire le train de vie de l'État ñoom ñoo ko fi waxoon maa ngi jëgul ci kàddu ya wante de nommé nañu ba nommé kanaar yi ak ginaar yi lépp ngi ci biir ñoom ñoo fi waxoon suñ fi faloo dinañ fi jëlee lu ñuy woye ay fonds politique fuñ ci toll pour sàmm sa kàddu da ngay fen moom la tubaab di woy menteur te loolu mooy dëgg waxoon nañ leen su ngeen leen joxee réew mi ci ñaari weer ñu soppi réew mi lan moo ci seen xalaat kon nag moom laa leen doon dox ay incompétent lañu ñoom ñu leen fi waxoon su jotee ci réew mi soxlawul ñuy am période de grâce léppay soppeeku du noonu waaw loolu su nekkul ay xeetu dóor marteau tubaab di ko wooyee manipulation mooy lan du ñoom ñoo fi diggoon ndaw ñi ne leen suñu faloo mbëkk gaal gi day dakk ñëppay am xëy lu mu bon ku ci nekk na am 150 000 francs weer bu nekk waaw loolu gis ngeen seen bopp waaw mooy tële moom la tubaab di wooyee incapable moo tax lii di fulla ak fayda mooy mimi boobu mimi booy mimi foog ñu xamal ko ni que dëkk bi ay golom dañ fi yeewu te maa ngi jëgul ci kàddu yi parce que moom mimi dafa yebaate dafa ne dafa ñaawlu ba ñaawlu système moo tax mën na leen mimi te bàyyi leen xel ci fu may waxee mimi nee na day ñaawlu système bi wante moom ci lopitaanu système la juddoo moom dama ne système a ko yar ba mu toll nu mu toll nii daanaka mu juddoo ci lopitaanu système boobu waaye wóoturam doon liggéey moo tax mu mënoon lekk di naan am fu mu dëkk am lu muy sol dama ne moom Mimi gis ngeen dëkk bi dafa am ay nit mosuñu wut liggéey moom Mimi université ci université système la dem moom muy noonu ñaawlu système bi di ñaxtu système moom ci université système bi la demee moom Mimi bokk na ci xeetu Sénégalais yi ba ñu génnee université dañuy dem ENA daanaka soo fa eggee sax da ngay doon étudiant wante daanaka da ngay dem étudiant wante da ngay am salaire ñu jox la foo dëkk jox la tampaay weer bu nekk tegte la ba nga am diplôme ci école système ñoom seen école jooju suñu fa génnee ñoom rek ñoo dul wut liggéey mooy lu ñuy woy des énarques ñoom dañu génn ENA am liggéey balaa may dee nag ñuy ñaawlu système ce sont des purs produits du système ba tey fu ñu dëkk seen kër yi système ba leen jox suuf bu ñu mën a am kër kon moo tax ma nga leen ñooñu dañu dóor fen ba jot ci réew mi wante nag maintenant ils sont face à la réalité mooy maintenant dañu doon gérer boobu nag wane nañu seen bopp ku leen jox ndekki su leen diggee añ nga mën ko gëm wante ku la joxul ndekki joxu la añ bëgg la dig reer soo ko gëmee da ngay fooyee sa xel moo tax ci campagne bi ñoom lu ñu doon woote ak fu ñu doon teg seen tànk dañu fas yéene wan askan bi que lépp lu ñu doon wax lépp lu ñu doon dox amul lenn lu ci dëpp ak dëkk dara te Sénégal dafa am fu mu toll ci métit dafa am fu mu toll ci yaakaar lu ñu def naam jàll na wante ñoom lu ñu bëgg a def mooy bëgg a continuer di nax askan bi balaa may dee ñu wootee 2050 dañuy fooy seen xel 2050 amaana ñu bëri yu nekk ci salle bi peut-être qu'ils ne seront même plus en vie balaa ngay wax waxu 2050 ñoom ñu wax suñu tey ak suñu ëllëg moo tax ñu fal la yow yaa ñu waxoon soo demee ba jot ci réew mi ñaari weer nga soppi réew juróom benn weer yi nii daanaka juróom-ñaari weer yi nii dëkk bi mi ngi gën a nekk moo tax ñuy sàkku ci mbokk yi fépp fu ñu mun ci nekk nañu xoolaat Sénégal
na ku nekk xool lu ko Sénégal jaral du ay question de parparloo du ay question de far du ay question de militantisme question de citoyen la ak question de citoyenneté la parce que Sénégal mënuñu nangu fu mu toll tey ay nit continuer di bëgg a gëlëmal nit ñi di bëgg a nax nit ñi ndax la ndax nguur ak bëgg a nguur lu tax mën na leen élection yi foog ngeen jox ndam jox majorité opposition yéen Sénégal est-ce que xalaat ngeen tey am ngeen président de la République est-ce que xalaat ngeen yéen kan ngeen fal da ngeen fal président wala premier ministre da ngeen fal xam ngeen président ngeen fal wante opposition bi suñu amee ndam incha allah le 17 novembre 2024 di ngeen soog a am président de la République parce que boobaa ñun suñu taxawaay mooy di contrôler l'action gouvernementale moom di président de la République dañ ko fal pour juróomi at mandat wu juróomi at boobaa moom fauteuil bu mu toog boobaa nag il pourra remplir le fauteuil de président de la République parce que pour l'instant Sénégal amagul président de la République te ñoom ñu xamul dañ leen déggul canapé présidentiel dañ leen dégg fauteuil présidentiel fauteuil bi nag mu am ku koy jéem a xëccoo ak président loolu la ñu bëgg nag mu dakk biir Sénégal mbokk yi du ma guddal gis ngeen élection yi jarul xuloo jarul xeex waa ji du mu leen doon wax démb ak bët gi dëgg da ngeen xoolaat tey taxawaayam ngeen xool lan la ci def ak lan ak tamit lan la leen digoon ak fan la toll ci lu mu leen digoon loolu kese mooy wax ci parce que nag juróom-ñaari weer daanaka léegi mu mën at dara soppeekuwul ci Sénégal dara dëkk bi gën a metti ñu gën a tar xale yi ñu gën a sonn xale yi ñu ngi ci àll bi di mbëkk gaal yi di wuti yoonu Nicaragua ak ñoom seen suñu yaay nag ngeen xam ngeen bu baax fu may waxee xam ngeen fu ceeb bi toll xam ngeen fu courant bi toll xam ngeen fu suukar bi toll xam ngeen fu jàng bi toll xam ngeen fu santé bi toll xam ngeen lépp lu xew ci dëkk moo tax nañu joxante loxo te voté coalition sàmm sa kàddu ndax opposition mën a nekk une fois de plus une valeur alternative responsable ci assemblée nationale na ngeen partagé baar yi na ngeen gëstu baar yi na ngeen saytu baar yi te su ngeen demee ci urne pour voter na ngeen voter ngir yàlla te ngir ëllëgu Sénégal loolu la ko am solo ñu ngi leen di gërëm di leen di sant jërë ngeen jëf mbokk yi. Wondelo TV, abonnez sur la chaîne Wondelo TV. Wondelo TV di wondelu ci ay xibaar yu leer te wóor.